bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki groupe baax yaay asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki émission leeral baax yaay ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu fas yéene ñëw ci suñuy leeral tey yamoog àllarba ñaar fukki fan ak benn ci weeru koor atum 1444 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam yamoog mercredi 12 avril atum 2023 ginnaaw bi ñu jaajëfalee suñ mboolem suñ candidat yi muy juróom-ñett macha allah ci seeni leeral ñu fas yéene andi suñuy leeral ci kàttanug yàlla ak mbaaxam bismillah kon mbokk leeral baax yaay ni ngeen ko xamee juróomi xeeti laajin la alquranul karim ñaari laaj asiratu jaar-jaar yonente bi ak lu ci aju ñaari laaj al ibadatu ni ñuy jaamoo yàlla ñaari laaj al muridiya sëriñ tuuba mu baax mi ak lu ci aju ñaari laaj juróomeel bi asaqafatul ama culture général du ndiinu àdduna xew-xewu àdduna mbokk yi bismillah ñu tàmbalee ko ci alquranul karim laaj bu njëkk bi dañoo sàkk woon ngeen leeral ñu lan la alquran wax ci lan la yàlla wax ci alquran ñi nga xam ni dañ koo ragal ci kumpa maanaam gëm nañ yàlla ragal ko ci kumpa gëm ko ci seen xol rek waaye mënuñu koo teg seen bët muy gëm yàlla ci kumpa ñu wax leen ñu gëm ñu wax leen ñu gëm loolu lu leen yàlla dik lu leen yàlla wax ci ñoom macha allah ni ngeen ko leerale noonu la yàlla mi ngi koy leeral ci sootul mulki muy tabaraka ñu déglu mbokk mu leeral ko kenn ci candidat yi laaj bi aji si wàllu alquran si suratul mulki ñi nga xam ne si dañoo ragal seen borom ci kumpa ñi nga xam ne si dañoo ragal seen borom ci kumpa di jëfe lim leen digal di bàyyi lim leen tere te gisuñu ko bu ëllëgee suñu borom dina leen defal ay njéggal te dina leen fay gu rëy a rëy macha allah soxna Umi Diané ni nga ko waxee noonu la ko yàlla waxe ci suratul mulki muy aaya fukkeel ba ak ñaar kon gëm yàlla ci kumpa képp ku ko def te dëggal ëllëg yowmal xiyaam la ko yàllay faye mooy njéggal ak fay gu rëy rëy yàlla nañu yàlla may ngëm gu dëgër gu dëggu te yàlla jéggal ñu te yërëm ñu ci mbaaxam ak yërmandeem kon gëm yàlla ci kumpa moo war a suñ koor gi wéet nga sa néeg yow rek ak yàlla xam ni yàlla gisoo ko de waaye gëm nga ni mi ngi lay gis déggoo ko de waaye gëm nga ni yàlla mi ngi lay dégg lekk ga naan nga mar nga ba sonn xiif bay bëgg a dee macha allah ca tàngoor wa waaye bàyyi xel yàlla mooma moo la tee jëfandikoo ndox ma wala lekk ga dëgg la koor ku ko def gëm na dëgg yàlla nañu yàlla saxalal may ngëm gu dëgër te saxalal ñu ko ba faaw te nangul ñu suñuy jaamu yàlla ci mbaaxam ñaareelu laaju alquranul karim mbokk leeral baax yaay dañoo sàkk woon ngeen leeral ñu li yàlla di wax ci alquranul karim ëllëg waa sawara yàlla nañ ci yàlla musal bu leen waa àjjana laajee yàlla na yàlla boole ci waa àjjana bu waa àjjana laajee waa sawara naa leen waa yéen lan moo leen yóbbu sawara ñu wax ñeenti mbir yoo xam ni wax nañ ni moo leen yóbbu sawara ñu sàkkoon ngeen leeral ñu ko bismillah ñu maase déglu kenn ci candidat yi ni mu ko waxee noonu la macha allah ñi nga xamante ne bi ñu ngi biir sawara bi leen seen mbokk julli yaa nekk aljana laajee ni leen waaw yéen lan moo tax ngeen dugg sawara ñu ne ñun de nekkunu woon di julli nekkunu woon di saraxe di dimbali way miskin yi nekkunu woon di joxe aw ñam ñi ko yeyoo dañoo nekkoon rek ci àddina di xuus ci ak mbon ak i ñaawteef di def ay ñaawteef ak mbon di jaaxaan di waye ka fecc nekkunu woon di tuubal suñu borom subhanahu wa taala ba dee dikkal ñu te gëmuñu woon it ni bis penc am na léegi nag ñoo ngi nii sawara ñii ram ñëw na waaye ñun kenn mënuñoo ram ne bi nekkee ci àddina ci ñaawteef rek ci lañ daan xuus ak mbon te tuubuñu ko ba dee fekk ñu ci moo taxit ñoo ngi nii ci sawara mooy suñ dëkkuwaay
jërëjëf soxna Kiné allahu akbar yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal noonu la ko yàlla waxe ci suratul mudaththir aaya ñeent fukk ak juróom ñaar fi jannat yatasaaluuna anil mujrimin ma salakakum fi saxar xaalu lam nakun min almusallin walam nakun nut'imul miskin wa kunna naxuudu ma'al xaa'idin wa kunna nukassibu bi yawmi din hatta atana yaqin fama tanfahum shafaatu shafiin bam jeex allahu akbar yàlla nañ yàlla saxal ci lu baax ci ak njub ëllëg mu àttañ ci yërmandeem jéggal ñu tàbbal ñu àjjana amin ya rabbi siiratu jaar-jaari yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak lu ci aju ay waxam ay jëfam ñaari laaj bu njëkk bi dañoo sàkk woon ngeen waxal ñu lan la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ju rafet lan la yonent bi wax ci jikko ju rafet sallallahu alayhi wa sallam ñu àndandoo déglu kenn ci candidat yi incha allah ñu ko waxee noonu la ñu door andi suñu toftal ak i leeral. lim ci wax bare na amul benn xaalis boo xam ne nee na ñi nga xam ne dañoo amee jikko ju rafet bu ëllëgee naa leen tabaxal kër yi gën yaakawe ci àjjana ba tey nee na ñi ëpp si ñi dugg àjjana mooy ragal yàlla ak jikko ju rafet moo leen dugal àjjana wax na foo xam ne tamit yàlla ñu gën a bëgg si jaam yi mooy ñi si gën a rafet jikko wax na ba tey itam nee na boo liggéey ñi koy gën a jigee ci dëkkuwaay ci wala wàccuwaay ci àjjana mooy ñi nga xam ne ñoo amee jikko ju rafet loolu bokk na si nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko si jikko ju rafet. macha allah soxna Njóoba Ñang Tuuba xayra jërëjëf sallallahu alayhi wa sallam wax na lépp kon ki la gën la jikko moo la gën ku la gën jikko rek moo la gën yàlla nañu yàlla may jikko ju rafet yàlla nañu yàlla may jikko ju rafet yàlla nañu yàlla may jikko ju rafet ku la ko gën la rek ëllëg yawmal xiyaam moo lay njëkk a tàbbi àjjana moo lay gën a ëpp ay daraja moo lay gën a jige yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àjjana ya yàlla nañu ko yàlla may ci mbaaxam te musuñ ci lépp lu jikko ju ñaaw. ñaareelu laaj as siiratu dañoo sàkkoon nga waxal ñu kan mooy ndaw la nga xam ni bokk na ci ñi gënoon a taaru ca màkka gënoon a xeewlu ci ay waajurum ca màkka xam ni bul mu sanalaal gët muy parfum ya fu mu jaar day xeeñ macha allah nekk ku rafet ku taaru koo xam ni jataay bu nekk da daan ngiijoo ngir mu nekk ca ñoom toog ngir na ko yàlla bindee ca taara ba ak xéewal ko yàlla defal ngir ay waajuram macha allah nañ koy topp du ak di ko jàppale di ko dimbali mu nekk koo xam ni musaana génn kenn ku ne da koy bàyyi xel macha allah yàlla dogal mu tuub dugg ci lislaam gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xol ba fees dell ak ngëm waaye waajur ya yaayam àndul ca gëm ga tax ñu fitnaal ko teg ko ay mbugal tëj ko ba mujj rafleel ko ñàkk seeni koom ak seeni tool yuñ daan dubee moom kenn la ca ñooña mujj di génn ci xéewal gam nekkoon ba mujj day sol yére yu rafle waaye nag teewul gëmam ga fees na dell xol ba moom lay dund digganteem ak yàlla bëgg yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu laajoon kooku kan la yàlla dogal moom sax ca xare Uhud la faatoo waaye bam faatoo ndeysaan lu daw yaram amoon ca ba ko sang ba fekkee mu tëdd ci taraay bu jekk ba yére xotteeku bu ko sàngee bopp ba ak ndigg la tànk ya ak la ci aju di feeñ bu ko sàngee ndigg la ak tànk ya la ci bopp ba ak la ca des di feeñ mujj sallallahu alayhi wa sallam wax ni nan ko sàngee ndigg la ak tànk ya wur lu mel ni am ñax wala am ngeer sànge ko bopp ba kooku mooy kan moom mi nga xam ni yonent wax ne sallallahu alayhi wa sallam ni ëllëg yamal xiyaam yéen maa leen di seede ci seen kanamu borom maa leen di seede niin ay shuhada u ngeen yéen ñu faatu ci yoonu islam ngeen ndaw dara ju kawe ju màgg allahu akbar kooku mooy kan ñu maase déglu kenn ci candidat yi macha allah ni mu ko waxee noonu la benn saabu boo xamante bi ci yére yi gën a rafet la daan sol ci parfum yi gën a neex la daan xeeñ wax nañ ne saabu bi mu tuubee dugg ci diine sax waajuram bu jigéen da ko mere mu xawoon na tubranke loolu daan mujj di sol ay yére yu rabb
saabo wax nañ ne xare Uhud sax foofa la faatu bam faatoo buñ ko sàngee tànki ak bopp bi di feeñ ba yonent sa salaam wax ne nañ wàcce càngaali ba si ndigg bi ñu fopp dënd bi ak bopp bi ñu mujj muure ko am ñax saaba boobu de mi ngi tudd Mus'ab ibnu Umayr noonu la saaba boobu tuddoon ci xare Uhud foofu lañ ko faatoon am samp góor ak dignité ak ñàkk baan kon du tax muy rab-rabe. ndeysaan soxna Xadi jërëjëf ni nga ko waxee noonu la mi ngi tudd Mus'ab ibnu Umayrin kooku mooy jàmbaar ja jaayoon lépp yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bës ba ak star ba lépp da ko mujj jaay yàlla ak yonente ba sallallahu alayhi wa sallam mu mujj am darajay ku shahid koo xam ne bu faatoo kenn du ko laaj dara ay yéreem ak deret ja ñoo koy seede ëllëg yawmal xiyaam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanamu boroomam ndaw ku raw yàlla na ko yàlla dolli ay ngërëm ak i leer ak mboolem saxaaba yi nga xam ne ñoo xeex ba tax diine taxaw kon mbokk yi lu mat a bàyyi xel la nan xam ni àdduna kërug romb la li ci am solo mooy yóbbal ba ngay yóbbuloo te mooy yóbbuloo yàlla ak yonent bi ak jaamu yàlla loo rek mooy li am solo ndax ëllëg mooy kërug dëgg ga ku fa dem di nga xam ni lu baax rek moo fa am solo kon saxaaba ba Mus'ab ibn Umayr ak mbokkam ya xamoon nañ loola ba tax ñu jaay seen àdduna jëndee ko ëllëg àllaaxira yàlla leen yàlla doolu ay ngërëm ak leer te may ñu itam ñu xiini ci ak njub te saxal ñu ci ba faaw yàlla bu ñu àdduna këf ak seytaan ak bànneex yàlla nañu yàlla saxal ci jub te xiin ci lu baax ba faaw al ibadaatu ni ni jaamoo yàlla ñaari laaj dañoo sàkkoon ci laaj bu njëkk bi nga waxal ñu ñaari mbir yoo xam ni ku ko def daa war a sujud ba'da salaam ñaari mbir yi waral sujud ba'da salaam bala ñu ko leeral ñu wax ni ba'da salaam moo di loo xam ni ku ko def bu sëlmalee ba noppi day sujootaat ñaari sujoot taayawaat door a sëlmal loolu lañ tudde ba'da salaam lan moo koy waral ñaari mbir yi ñu déglu kenn ci candidat yi sujud ba'da salaam dam nañu wax ni nii su fekkee da ngay julli takkusaan nga julli ñaari rakka waroon a taaya te taayoo soo jullee ñeenti rakka yi ba pare da ngay taaya bala ngaa sëlmal nga sujoot ñaari sujoot daal di taayawaat door a sëlmal am nañu wax itam ni su fekkee ni da ngay julli suba wala timis nga waroon a biral ci kaw te biraloo nga lelu ko ne nit da nga war a taaya boo taaya sujoot ñaari sujoot taayawaat door a sëlmal am ñu wax itam ni su fekkee ni da nga doon julli ba waaji sëlmal nga sikki sàkka ni julli gi mat na wala matut nga ni man ka daa mel ni ñetti raaka laa julli da ngay jàpp ni ñetti raaka nga julli da ngay jóg jëliwaat raaka bi manqué woon nga daal di taaya sujoot ñaari sujoot daal di taayawaat door a sëlmal am nañu wax loolu macha allah soxna ki ne ni nga ko waxee noonu la yooyu yëpp ku ko def ci biir julleem na xam ne daa war a sujud ba'da salaam daa dolli te ko dolli ci mel noona day sujud ba'da salaam ñaareelu laaju al ibadat dañoo sàkkoon ngeen leeral ñu lan mooy fasen sunna lan mooy fase mu dëppoo ak sunna macha allah mbokk yi ni ngeen ko waxe waaye nag bari na ñoo xam ni dugal nañ ci lu ci bokkul am ñoo xam ni génne nañ ci ni xam le lan mooy fasen sunna macha allah ñu bàyyi xel ni li tax ñu indi laaj bi mooy di dañuy dégg wala ñuy gis ñoo xam ni dafa mel ni ba leen seen borom kër di bàyyi dafa mel ni dara xewul maanaam xuloowun xeexuñu amuñu benn histoire ñu jékki-jékki rek xëy ni bàyyi nañ ko te kenn doo xam lu ko waral xanaa dañ ko def ci sunna ñu xool lan mooy fasim sunna kon fasim sunna ni koy leerale incha allah day mel ni nit ki da koy préparé da koy waajal dara mën naa xew mu waroon ko caa fase waaye bu ko bëggee dëppale sunna danaan tekk dal ba bàyyi ba loola mat mu door koo def ñu nan déglu lan mooy fasim sunna ci kenn ci candidat yi ni ñu ko waxee noonu la yàlla na yàlla doole jàmm te jubale way dencante yi
fasal sunna nag nee na jigéen buy gis règle la bi nga koy fase danga war a bàyyi bi nga koy fase danga kaa war a bàyyi ba mu laab nga fase ko te boo koy fase nga fase ko benn yoon fase bi daal nag nee na mooy nga fekk ko muy gis règle nga fase ko wala nga fase ko lu ëpp ñaari yoon fasal sunna nag mooy jigéen guy gis règle danga war a bàyyi ba mu laab nga fase ko te boo koy fase nga fase ko benn yoon. macha allah ni nga ko waxee noonu la loolu mooy fasam sunna ñu dégluwaat keneen ci candidat yi. laaj bi naka lañ jàngalee fasem sunna nag mooy nit yi fase soxnaam te fekki soxna si bu mu koy fase mu laab mu set te fase bi benn yoon lay doon te du sañ a jaxasoo moom ba idda jooju jeex loolu mooy fasem sunna. kon bu dégloo mbokk mi mujj tontu da cee dolli loo xam ni bokkul ci li ñu sart nee na mooy nga bàyyi jigéen te bi nga koy bàyyi mu nekk ci ak laab goo xam ne jaxasoowu ak moom te nga fase ko benn yoon waaye doo sañ a jaxasoowaat ak moom loolu bokkul ci liñ wax ni fasam sunna la déedéet fam ko daaneele moo bokkul ci wax ji te candidat yu bari foofu lañ ko daaneele mooy dañoo wax ni du sañ a jaxasoowaat ak moom fekk idda ja jeexul déedéet loolu bokku ci fasem sunna ni ko soxna Njaaña waxe noonu la mooy bàyyi jigéen te di ko nit ki di bàyyi bi ko borom këram di bàyyi mi ngi ci ak laab maanaam borom kër mi ngi ci ak soxna si mi ngi ci ak laab goo xam ne jaxasoo ci ak moom àndu ci ak moom ca laab googa te mu fase ko benn yoon bañ caa jublu ñetti fase maanaam daal dafa mel ni borom kër yi da ko programmé wala mu daje bi muy bàyyi soxna si fekk na jigéen gi sax na ci set na ci mbërëk ba pare waaye jaxasuwut ak moom gannaaw ba mu fase ko fase benn fase loolu mooy fasem sunna waaye ku fase jigéen ci fekk bi ngi setul loolu fasem bidaa la ku fase jigéen ñetti fase loolu itam du fasem sunna kon nan bàyyi xel bu baax loolu kon niñ ko waxee léegi baraana ñooy dégg ñu jékki-jékki xëy ñu may leen seen baat jombul seen borom kër da koo dëppale ak fasem sunna dëgg la maanaam la taxoon mu programme fase ga yàgg na waaye da doon xaar mu set mu bañ a ànd ak moom door koo fase mu dëppoo ak sunna yàlla jubale woy dencante yi te neexal sëy yi te barkeel ci barkeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy fasem sunna ni ko soxna Njaaña Faal njene la gën leerale mooy bàyyi jigéen te di ko nit ki di bàyyi jigéen ji mi ngi ci ak laab goo xam ne jaxasoowu ci ak moom daa bàyyi ba mu set jaxasul ak moom mu door koo bàyyi te da koo fase benn yoon loolu mooy fasem sunna mbokk yi waaw ku fase jigéen noona nag ndax sañ naa jaxasoowaat ak moom balaa idda jaa jeex waaw bu waxtaanee ak moom nii tudde fayle mooy waxtaan ak moom juboo su ko defee buñ juboo moom da koy sañ a jëlaat amul fasaad amul canaat kon ñu bàyyi xel ni du caay danaa la doo jaxasoo ak moom déedéet bu ko neex mu fayle ca nu mu gën a gaawee sax bu ko fase woon tey bu ko neexee balaa ngoona ñu waxtaan mu fayle ko mu jëlaat ko du amul fasaad amul canaat wala ay fan ay quelques jours maanaam fii daal amul ñetti laab yu tegaloo moom jigéen gi ba nga ko faseeg léegi borom kër ga sañ na koo jëlaat ci ak fayle maanaam waxtaan juboo mu jàpp ci loxo ba indi amul canaat amul fasaad bu xësee ëpp ñetti laab nag ci lañ wax ni moom wala mu ko saña jotewaat ak moom da koy ñaanaat canaat ko ñu fasaat ko mu door a nekkaat soxnaam mooy bu idda ya jeexee waaye fii idda ja jeexul moom bu soxna sa génnul kër ga sax mën nañoo dugg seen néeg waxtaan juboo macha allah ñu tëj seenum néeg nan bàyyi xel loolu mbir yu mat a ràññee la al muridiya Sëriñ Tuuba mu baax mi ak lu ci aju ñaari laaj bu njëkk bi dañoo sàkk woon ngeen leeral ñu njariñ lu am solo lool li ñu Sëriñ Tuuba andil wax ni ku koy def yàlla dana ko musal ci silmaxa ak siti ak gaana ak paralysé allahu akbar Sëriñ Tuuba nee na kuy def loola yàlla dana ko musal ci ñeent yi ci silmaxa ak mooy bët yu muuru ak siti te siti googu buñ ko waxee mooy siti tàmbali gaana ak paralysé mi nga xam ne bari na lool ci jamono jii
yàlla nañ ci yàlla musal. lan moo ci musle ni ko Sëriñ Tuubaa waxe lu mat a xamle te farlu ndax sàmm sa wér gi yaram lu am solo la mooy tax nga tala jaamu yàlla. mbokk yi lan la macha allah ni ko kenn ci candidat yi waxe noonu la nan maa sa déglu ko. xame ni na ñaan ngoo xam ne ku ko def suñ borom mën na laa musal ci siti ak gumba ak paralysé boo bëggee suñ borom musal la ci ginnaaw boo jullee suba ba pare ñaan gi ngay wax nga naan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim wa bihamdihi wax laa hawla wala hawwata illa billahi alayhim azim ginnaaw boo jullee suba wax ko ñetti yoon suñ borom mën na laa musal ci gumba paralysé ak siti comme niñ ko waxee wa bihamdihi subhanallahi azim wa bihamdihi wax laa hawla wala hawwata illa billahi alayhim azim wax ko ñetti yoon suñ borom mën na laa musal ci gumba paralysé ak siti comme niñ ko waxee. macha allah jërëjëf soxna leen surang Tuuba gaar bu mag ni nga ko waxee noonu la Sëriñ Tuuba wax na ci téere ban la ko Sëriñ Tuuba wax ngir gëstukat yi xam ni lu wér la incha allah ko dem fekk ko fa. Sëriñ Tuuba mi ngi ko indi ci téere ba mu tudde silkul jawahir fi axbaari sarair silkul jawahir fi axbaari sarair Sëriñ Tuuba wax na ca ni képp ku sax ci di jàng gannaaw jullit suba gu nekk ñetti yoon lii mooy lan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi la hawla wala quwwata illa billahi alil azim ma baamtu ko wala ñu ànd baamtu ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi la hawla wala quwwata illa billahi alil azim mbokk yi li yomb na de te man ko itam jàpp naa ni jamono jii lu war la ci képp ku bëgg a sàmm wér-gu-yaramam ndax lu mën a musle la. Sëriñ Tuubaa nee na nii la ko imam Ghazali nettalee te mi ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon wax ju wér la wax ji mi ngi bàyyee ko ci yonent bi imam Ghazali moo ko nettali Sëriñ Tuubaa bind ko ci téere bam tudde silkul jawahir fi axbaari sarair ko dem fekk ko fa. mbokk yi lépp luy musli ci silmaxa muy bët yu gëmm ak gaana ak siti bi mën a tàmbali bi nekk tàmbali ngaana ak paralysé lu mat a farlu la lu mat a góor la yàlla nañu yàlla may wér-gu-yaram buñ ko jaamoo ci mbaax ak yërmandeen saafara tawal yëpp ci mbaaxam ak yërmandeen lu mat a bàyyi xel la. ñaareelu laaju almuridiya Sëriñ Tuubaa bu baax mi ak lu ci aju dañoo sàkkoon ngeen leeral ñu lan la Sëriñ Tuubaa wax ni képp ku bëgg diine mucc ab daram ñoŋ mu am change lan lay def ñett yooyu ku ko bëgg lan lay def. macha allah ni ngeen ko waxee noonu la déglu kenn ci candidat yi ay leeralam wér na. sa der ñoŋ ak sa diine da nga def ñett yi njëkk de nee na sa làmmoñ wi bu ci tudd awraay jàmbur te nee na sa làmmoñ yi tamit na nga fexe ba bu ci tudd sikkas jàmbur naka na nga jàpp ne nit ñi nañ amee sikk yow it na nga amee sikk soo xaante bi bëggoo kenn ku ko tudd. macha allah soxna Xadi Mbàkke Njaay Lambaay ni nga ko waxee noonu la Sëriñ Tuubaa mi ngi ko indi ci téere bañ tuddee Nahju Qadaa'il Haaj nee na isa chihta an tahya wa diinuka zalimu wa hawluka mawfurun wa irduka sayinu lisaanuka la tasku bihi awrata imrin fa indaka awratun wa linnaas alsunu loolu daam ko wax Sëriñ Tuubaa tuxal ko lu mu wax boo bëggee dund sa diine mucc bari change sab der ñëw saw làmmeñ bi ci tudd awra nit ki ndax ni nga amee awra ndax ni nit ñi amee awra ba nga koy tudd yooyu noonu nga amee awra nit ñi amee sikk ba nga koy tudd yooyu noonu nga amee sikk te koo tudd sikk mu tudd sa sikk kon bàyyi la tudd sikki jàmbur kenn ku ne mucc. kon mbokk yi nan doole tey suñuy làmmeñ ndax làmmeñ kat day rotal nit ka ca rotuwaay ba Seydina Abubakar ma daan na tey aw làmmeñam
di ko xëcc di ko mitital naa ko dama rotal jartuwaay ba ban koo laajalan moo ko waral mbokk yi te kooku mooy ki njëkk wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sàmm woon nan tey suñuy bët ci xool sikki jàmbur nan tey suñuy làmmeñ ci tuddi sikki jàmbur nit ki sikkam war na koo doy sëkk te koo tuddi sikkam ëllëg yamal xiyaam bu dee jëw la ak lu ci aju danga ko fay àq ja yàlla nañ ci yàlla musal kon sëriñ Tuuba laabire nañu ngir ñu kenn ku ne tena téye boppam bañ a amel kenn ak rawateen ci làmmeñam ak ci ay bëtam mbokk yi nañ ko dégg te fas ko yéene jëfe as-saqafatul aama culture générale dundiinu àdduna xew-xewu àdduna ñaari laaj mbokk yi dañoo sàkkoon ngeen leeral ñu waxal ñu loo xam ni mën naa waral jàngoroy hémorroïde dellu waxal ñu loo xam ni mën naa saafara jàngoroy hémorroïde mbokk yi loolu nekkoon laaj bu njëkk bi macha allah ni ñu ko waxee noonu la yal na yàlla saafara way tawal yépp rawate ñuy jànkonteel ak jàngoroy hémorroïde mu nekk jàngoro ju metti te sonle yal nañ ci yàlla musal hémorroïde nag baatu tubaab la maanaam niñ ko waxee ci olof mooy piccu kajoor lañ koy waxee piccu kajoor mooy jàngoroy hémorroïde ci olof hémorroïde nag ni ko ñi ko xam waxee ñaari xeet la hémorroïde bu nekk ci biir ak bu nekk ci biti ñu koy wax interne ak externe ay siiñam luy wane ni nit ki yor na ko wala man muñ koy waaj a yor bari na li ci boroom xam-xam yi wax bi ci gën a fës wala bokk na ca moo di seere su yàgg mën na koo waral mën naa wane ni ki yor na siiñu hémorroïde ñaareel ba ballottement mooy biir boo xam daa bari air yor ngelaw di xururu di ak di riir bu yàggee lool te siiñ la ci wane ni nit ki yor na hémorroïde bu àggee ca nag nit ki buy faj aajoom lay génn di ànd ak deret xam ni bu baax nag siiñu hémorroïde ma ngooga na gaaw xooli boppam ngir man koo saafara bu àggee ca la muy génne ca wana wa di ànd ak ay deret loolu moom siiñ la buy wane nit ki yor na hémorroïde hémorroïde li koy joxe bari na lekk pat lu tegaloo lool mën na koo waral ndax pat dafa naqare reesal toogaay bu yàgg lool mën na koo waral ndeysaan safoor yi téyeer yi ak ñamel ni ñoom yal na yàlla sàmm leen te aar leen naka noonu taxawaay bu yàgg lool wax nan ni mën na koo waral hémorroïde nag ñi sukkandikoo ci gëstu yi wax nan ni kenn du ko donn hémorroïde kenn du ko donn déedéet kenn du ko donn ñu déglu kenn ci candidat yi mën ni ci ay leeral incha allahu taala lan mooy joxe hémorroïde ak lan moo koy faj hémorroïde de toogaay bu yàgg day joxe hémorroïde wax nañ ne silaan daf koy faj silaan day faj hémorroïde lan mooy joxe hémorroïde di koy joxe bari na ndax toogaay bu yàgg da koy joxe seere bu bari tamit da koy joxe ndoxum siti moo xam ne si tamit dafa yàgg ci sa yaram ba chronique tamit day joxe hémorroïde li nga xam ne si tamit day saafara hémorroïde bokk na ci silaan nga di ko baxal ba mu nugg ba ñime ko nga ci toog loolu tamit day seere hémorroïde ak ngay naan ginjeer bu bari loolu tamit baax na ci hémorroïde jërëjëf soxna Daba Njaay lam xombal jërëjëf soxna Umi Jenn Tuuba Daaru Marnaan ni ngeen ko waxee noonu la macha allah kon hémorroïde bokk na ci li koy saafara silaan bokk na ca dinjeer ak yeneen yoo xam ni mën na koo saafara yàlla na yàlla saafara way tawat yi rawati ñuy jànkoonteel ak jàngoroy hémorroïde bokk na ci li koy saafara karité nit ki di ko diw rawatina buy génn bokk na ci li koy saafara ñaareelu laaju as-saqafatul aama dañoo sàkkoon ngeen leeral ñu waxal ñu ñetti njariñ yu nekk ci ngeer masha allah
mbokk yi ni ngeen ko waxe noonu la ngeer ak bari njariñ ñu déglu kenn ci candidat yi macha allah ay leeralam. ay njëriñam bari na trop bokk na si comme ni ko ñëpp xamee muy soj ngeer day faj am soj boo ko jëlee raxas ba set nga xooj ko di ko naan boo sojee daf koy faj te ngeer day faj li nga xam ne mooy asma da koy boole ak xotti biteel nga jël ñeenti xobi xotti biteel nga boole ko ngeer mi baxal ndox sotti ci di ko naan baax na si asma ngeer boo dee suuru boo ko defee ci xal di ko suuroo baax na ci soj te ngeer neen boo jëlee reenu ngeer bi baxal ko jël ndox mi di ko ruyal xale daf koy may doole même mag sax nga xam day nàmpal boo koy def di ko ruy di naan dafay baax ci yow bari na ay njariñ mais loolu lépp bokk na si ay njariñam. macha allah soxna Njóoba Ñaŋ Tuuba xayra ngeer ak bari njariñ ñu dégluwaat keneen ci candidat yi ay leeralam ci wàllu ngeer. société générale bi ngay laaj njariñal ngeer ngeer da njariñam moom dégg naa ni bari na lool am na ñu wax sax ni dee rek la mën ta faj ndax njariñ lu bari lu mu la ngeer suñu borom da koy bind bi sub dimanche ak suñu borom bind ba képp koo xamante ni bi sax bi sub dimanche nga judd ngeer mën naa doon sa garab ngeer mën na laa faj sax koo xamante ni woppam commencé na bi sub dimanche sax ay dégg ñu ni boo jëlee ngeer di ko jëfandikoo man suñ borom mën na la jaa dimbali bam saafaraw te dina faj am soj te wey baax na ci asma boo ko di suuroo tam baax na ci bu dee da ngaa soj di ko suuroo baax na ci soññ te it baax na ci sëqët te it day faj wànnent ak biiru tañ nga koy faj ba wànne ne neen di baxal reen bi di ko sëlmoo baax na ci jërëjëf soxna Kine Fall Touba Mbusoobe macha allah leeral yi am na solo mbokk yi nañ ko xóotal gëstu gi rek te xam ne mbir yëpp yàlla tax ñu ko ci gàncax yi ak yu am solo yu mën a fajoo yu mën a jëriñoo macha allah jërëjëf soxna Kine kon ngeerangoog ak ay njëriñam liñ ci tudd lenn rek la waaye des na lu bare kon foofu la ñu yemale leeral yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kuy jam di jam lekk lekk